communiqué pour nous expliquer les raisons ak qu'est-ce qui se passe exactement. D'accord alors li xew démb jéggi na ay frontières jéggi na état dem ci beneen état gis nañ Juan Branco avocat la ci Ousmane Sonko. gisoon nañ ko aussi ci Terra meeting bi démb dafa daal di bind ne Sonko mooy Sonko ci ñëpp xam nga loolu lu Ousmane Sonko théorisé woon Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. ñu gis quelque part ne As mooy Diomaye mooy As écarté Ousmane Sonko tey Juan Branco ci sa réaction ne Sonko mooy Sonko alors foofu li ma ciy laaj mooy tey jii est-ce que du péril wala sax perte ci ki nga xam ne moo di Diomaye Faye ak coalition Diomaye président bu ñu demoon ba Sonko di Sonko kese. waaw xam nga yaa ngi koy wax. oui ay slogan yoo xam ne. oui fan yi ñu ngi ko commencé di ko gis. parce que dès que le tandem. oui Diomaye Sonko ñëw ci réew mi dañ doon wax Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. oui ça veut dire que 6 mooy 9. 9 mooy 6. ci loolu bi ñu ko waxee ay nit man j'ai écouté quelqu'un comme Yoro Dia. mu naan li ñuy wax nii amul ci état effectivement état nag moom bu ñu ko waxee dëgg amul man may Abdou Khadre mooy man état c'est bien c'est-à-dire dafa am nu ñu ko tëggee. hiérarchisation. waaw le président c'est le chef suprême des armées. le premier ministre dafa am un rôle bu mu war a jouer. mais nag peut-être mais itam dégg nañ président Diomaye mu ne il veut un premier ministre super fort. oui wax ko ni ko. sama chaise bi. bul ko xooree am ci ne ko jàkk kon donc mën nañu jàpp ni aussi. waaw peut-être que dans l'appellation. man awma ci problème mën nañ ko concevoir. mais dama ne ci état aussi dafa am nu muy doxee. loo xam ne peut-être ay diw mooy diw loolu ça ne fonctionne pas parce que boo nekkee président pour man. tu es au-delà des mêlées et cetera et tout. maintenant yaa ngi koy wax ñu ne Sonkoy Diomaye mooy Sonko. ñuy dem ba ci kanam ñu gis beneen slogan bu génn ñu ne As mooy Sonko. Sonko mooy As. non As mooy waaw As mooy Diomaye mooy As. des slogan boo xam ne moom mii di docteur Abdourahmane Diouf génnee na ko. l'élément déclencheur. waaw génnee na ko. léegi ba ñu ko génnee ñu ngi jëmoon ci meeting bi la Terra meeting bi la 8. bi ñu fa demee foofu am na peut-être beneen slogan bu commencé woon di Sénégal yi di développé mooy Sonko mooy Sénégal. wala Sonko mooy Sonko. léegi nag loolu qu'est-ce que cela veut dire. qu'est-ce que cela veut dire exactement pourquoi ñu bëgg a wax ne Sonko rek moom mooy Sonko. c'est parce que peut-être que ñi doon wax loolu gis nañ peut-être événement yi wala gis nañ également li nga xam ne moom moo commencé woon xew. moo tax peut-être ñu ne Sonko moom mooy Sonko mais Sonko n'est plus Diomaye par rapport ak ses démarches et cetera et tout. mais en tout cas li ci am ba des mooy li yëpp mu ngi commencé woon di feeñ ci discours bi nga xam ne président Bassirou defoon na ko. di wax ne dañu war a am justice bu indépendant. beneen biit mooy dafa hérité benn Sénégal boo xam ne. d'abord dafa dem fekk ci kër. mag ak rakk du ñu wax parce que diw dafa faral diw. et te qu'on le veuille Abdou Khadre oui ou non. tey Sénégal dem nañ ba soo faralee diw wala soo waxee nit ci diw. nit ñi mën nañ def loo xam ne après doo comprendre. et je pense que moom ci contexte bi ba mu comprendre moo tax mu ne dañu war a am stabilité waaye daf ne justice dañ ko war a rendre au nom du peuple et puis nañu mettre la pression justement ci par rapport ak li nga xam ne moo di la justice. maintenant nag c'est des slogans yoo xam ne ça revient et Juan Branco quoi qu'on puisse dire Abdou Khadre. c'est quelqu'un boo xam ne il s'est combattu. joxe ci nag lépp. parce que kuñ ne yow persona non grata nga ci dëkk. nga uuti ay alibi. uuti ay prox ndoolu. mën a ñëw ci benn manifestation wala ci benn point de presse boo xam ne keroog bu ñu la jàppoon lu ne mën na ci fekk. nga jël le risque ñëw jël parole. wax ba il a fallu que ñu teg la loxo ci réew Sénégal. pour indiwaat la yóbbu la sax kaso. après jëlaat na da nga nekk ci contrôle judiciaire yëpp la avion yóbbu la. terewal Juan Branco a été toujours là. au moment où il est très difficile. parce que rappelez-vous que Juan Branco. bi mbir mi gën a métti. def na point de presse. fële ca France. avec des documents à l'appui. pour dire que ne kat gouvernement au président Macky Sall dañ ko war a traduire devant la justice. dañ ko war a yóbbu au niveau du CPI. loolu kan moo ko déclenché c'est Juan Branco. te lu nekk mënoon na ko ci fekk. mais gëm bu mu gëm projet bi. mais gëm bu mu gëmoon ne kat Ousmane Sonko dañu koy fitnaal moo taxoon mu ñëw bokk ci projet bi. donc tey kooku aussi peut-être bu gisee le déroulement des choses mu toog ne Sonko moom mooy Sonko peut-être il a eu raison wala peut-être il a observé un peu de ce qui se passe et que ce qui se dessine actuellement mooy da ngay gis que ne peut-être ñenn ñi waxuñu ko mais da ngay gis ñu naan la ñuy pro ñi ñooy pro nangam et malheureusement je pense que loolu aussi lu ñu équation la bu ñu war a résoudre et je pense que daal li ci am ba des mooy man li may wax rek ci lii Abdou Khadre mooy encore une fois de plus. na ñëw trouver ab alibi. ñu toog trouver consensus. bu ko defee ñu waxtaanee ko. à d'autres parties aussi certains te diront que est-ce que du stratégie. est-ce que du stratégie. pour xam ñi leen rax. pour xam ñi taxawaay loo xam ne taxawaay li nga xam ne moo di taxawaay naa fekk la. parce que Ousmane aussi wax naa tout à l'heure ne la li muy def mooy haute politique.
il est en avance par rapport ak tey ñi nekk di def li nga xam ne moo di politique. Oui. maintenant nag loolu l'avenir nous justifiera. L'avenir nous jugera justement ci par rapport ak li ñu nekk actuellement di ko gis mais Juan Branco bu ko waxee il a raison parce que dafa bokkoon ci ñi nga xam ne il s'est combattu. dem kaso am lu mu fa gis nekk ci combat bi dund ko et je pense que tey ba yegg si fu mu yegg si et maintenant je pense quand il dit ça il a quand même peut-être des alibis wala am na peut-être lu ko permettre quand même mu yëkkati yooyu lekkan. jërëjëf Bamba Niass ci jàngat bu am solo boobee en tout cas daal ñu ngi ñaan ci diggante premier ministre ak Ousmane Sonko dara loo xam ni lu leen di taxalee du ci am ndax itam bu lépp jàllee Sénégal la te ñooñu jaay benn politique ñooñu jaay aussi confiance que nit mën na am confiance ci xaritam ba taxoon Sonko ni Sonko mooy Diomaye mooy Sonko et je pense que am na leneen lu gën a am solo leneen loo xam ne moo ñu ëppal importance mu di économie bi mu di développement bu Sénégal kon donc ñu ngi ñaan daal jàmm jiitu ca jàmm njëkk ca te xam naa ni tam El Malick Ndiaye en tant que président de l'Assemblée nationale le fédérateur la ñu koy woowee dina daal di dox jàmm ci diggante boobee bu fekkee leneen am na ca waaye nag nañu am yaakaar ni d'ici quelques heures dina am benn communiqué bu génn wala sax benn déclaration jóge ci président wala primature xamal ni li ñuy wax lépp ay rumeur la seen diggante Ousmane Sonko ak Diomaye dara nekk ci loo xam daf leen di xaajale. alors yaa ngi wax El Hadj Malick Ndiaye mais pour man warta yem ci ñooñu. oui suñu kilifa diine yi aussi. oui buñ ci mënee dugg nañ ci dugg. Abdou Khadre. oui tout à l'heure maa ngi doon discuter ak kenn. peut-être am na lu ma confier du lépp la ñuy wax nag. parce que parfois on reçoit des informations yoo xam ne. dañuy bàyyi muy avancer Sénégal yi gisee ko seen bopp. pour que ñu mën ci àddu. te nee nañ pas que du jiitu boppam ci xaw ma mbartal nañ ko Olof Ndiaye di waxee. pas que du jiitu boppam ci voilà ci mbartal je pense que c'est important. mais daal pour man daal lii. li ñu war a régler la. tout à l'heure dafa am ku ma doon waxal. maa ngi koy nuyu sax peut-être du ma citer turam. mu ne ma démb wallaahi nelawul. Ami Diallo loolu lay wax tout à l'heure. il s'est levé à 3 heures du matin. am na sama waay ju ma xam bu nekk France. xam naa su ma ko woon léegi nga dégg mooy la démb nelawuma. lekkuma reeruma. donc pour wane nit ñi ni ñu mel ci Ousmane Sonko. pour wane nit ñi ni ñu mel ci Ousmane Sonko. donc pour man lii kenn du ci gagné. kenn du ci perdre. Sénégal yi seen bopp ñoom ñoo ci perdre bu dee lu am la. donc nañu ressaisiraat Abdou Khadre nañu ressaisiraat. tey sa jabar sax yow parfois nga am problème. mais problème bu amee da ngeen dem toog waxtaan kenn ku ne jël grandeur. parce que lii la pour man mooy ñu jël Sénégal ñu jël ko ci point A yóbbu ko ci plan B. ñii tey seen bëgg-bëgg mooy. jël Sénégal génne ko ci jafe-jafe yóbbu ko fenn fi. léegi nag kenn ku ne sa bëgg-bëgg ak sa engouement peut-être mën nga ko waxee xatar mën nga ko waxee ak neen ni mais pour man jàpp naa ne ñoom ñëpp dañoo bëgg li nga xam ne moo di réew mi. te bëgg boobu ñu bëgg réew mi nekkul loo xam ne tey li ñuy toog fii di jéem a am doute la mais ça a été toujours le cas. parce que nag li Ousmane dund ci politique bu doon rek amul ci amour ni kon dem na seet leneen. Bassirou Diomaye également idem. keneen ak keneen également idem. mais pour man dama ne sax au-delà de ça nañ ci xool Abdou Khadre. ces jeunes là yi nga xam ne dañu génnoon moi je me rappelle de ce jeune là bi nekkoon bi ñu dooroon bal mu dëkk Ziguinchor mais qu'est-ce qu'il a dit exactement mooy maa ngi dem mais Ousmane